أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزير برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نجلن دنيو دلن زياخ tay ñaanal bu baax cheikh mohamoudou muntakha cheikh mohamoudou bachir mi tok jotay serigne touba sunu borom yagal ko fi lol te ma ndak weur di ziar serigne cheikh jembou fall mi tok jotay mam cheikh ibrahima fall ñaanal ko mu yag fi lol te ndak weur waye di beral nuyo ak ziar serigne cheikh ngunda fall mi sunu yakar tay ak ëlëk diko ñaanal sunu borom yagal ko fi lol te ma ndak weur di ziar mbollem mbokki julit ak mbokki talibey mbokki xam ngeen ni sen jotay bi ñu jaglel mam cheikh ibrahima fall di jesbul mouride delu suna tay ci talata ji di ci ziar bu baakha baax sunu jeurign serigne mamou ndaw baye fall te di ko ndokale ci bis bu mag bi nga xeyni sunu borom dogal mom la joge barki demb di bisub mbekte di bisub tawfiq di ñaan sunu borom tout tank bi nga xeyni mo feñ fi ñun sunu borom guddal fanam te wëral ko te barkel ko ci barke mam cheikh ibrahima fall barke baye bara ndaw mi turando mu baye cheikh ndaw mi ngi ko tuddé di ziar bu baax tay ndokale seigne mamou kon ak soxna ndey pendak mbollem jabot gi soxna mam diara ñu ngi leen di ziar bu baax baax waye am mbekté tay kon plateau bi mbokk yi bokk kak sunu baye Moustapha Seck baye fall diko ziar bu baax baax mom say suñ ko gisé dañu am mbekté ngir baye fall geek tarikh geek xam gi ma sha Allah yalla suñu borom gën ka yagal bay sile bay serigne sile bay fall mi nga xamanteni xam ngeen ni jotay bi wessu rek biñu mujjé def mom jëmum ju tedd ji lañ ko andal di sunu bay sile bay fall nga xeyni sunu magu bay fall la sunu wayjur la sunu kilifa la diko ziar bu wéré wér ci yaatu geek ci mbax geek ci xam xam geek ci deddu geek ci bëgg mam cheikh ibrahima fall te kennal ko ñu ngi koy ziar bu baaxa baax seigne mamour xamni kon ku leen gis xamni li ñuy waajal mooy waxtaane bis bu mag di si ziar serigne Ousseynou Mbay mi nga xam moom lañ si àndal ak mbokk yi ñu si àndal incha allah dinañ si ñëw si kanam bis bi nga xamante ni moom lañu am ndigal di ko def fële ca Touba Amérique ca Philadelphie 14 septembre incha allah fukki fan ak ñeent si weeru septembre ci ndigalu serigne Cheikh Jembou Fall serigne Mamour jox ndigal serigne Assane Fall serigne Modou Aminta Fall di ko ziar bu baax a baax xam ngeen ni mooy taxaw bis boobu si ndigalu sëriñ bi en tout cas sëriñ Mohamed Diop ñi nga xam ne lépp si loxoom la sosoo jëwriñ Amadou Mbeng ak mbooleem mouride yi incha allah dinañ ko yaatal léegi sëriñ Mamour asalaamaaleykum. زرار الخلق والرساء وجل والسيطان والبلاء مع بلائي ومع أمرادي وبرداء خالدي أمرادي السلام عليكم بوك جولي بوك تاليبي بوك يغا خامني ني توب في سين تلفزيون لامب فال ni ngeen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu ak ziar yëpp cheikh mohamadou muntakha di ñaan suñu borom dolu ko fa yàggal te wéral ko ba lépp luy yéeneem ak i naalam ci liggéen sëñ tuba lépp mu jëf ko di ko ñaanal baax serigne cheikh jëmm mi fi nekkal maam cheikh ibrahima fall di ñaan suñu borom dolu ko fa yàggal baax te wéral ko ba yéeneem ci liggéen maam cheikh ibrahima fall lépp mu yeggale ko ba sumbal leen tañ ànd ko ak moom waaye di ziar bu baax a baax mboolem njabootu sëñ tuba gi yëpp mboolem cheikhi sëñ tuba yëpp ak mboolem talibe yëpp di ziar bu baax a baax nag ni ko waxee léegi rek di santaat bu baax di sant yàlla itam ñu ko delloo dolle santaat bu baax di santaat sunu yaakaar cheikh ibrahima fall baye mouride dina muy sunu bunt di ñaan yàlla itam sunu borom fayal na ko waaye tamit mboolem njabootam gi yëpp itam di amaan mbégte bu baax comme ni nga ko waxee rek doon màggalal kenn ci tout tànk yi feeñ ci nun waaye di ñaan yàlla sunu borom def ko mag ci barke maam cheikh ibrahima fall sant baax mboolem kilifa ya fa teewoon yëpp nag ak mboolem sunu wëllër yëpp ak taalibe yëpp waaye di sant bu baax nag ci jotaay bi tey nga xam ne ñu ngi dellusiwaat ci sunu yaakaar di maam cheikh ibrahima fall nga xam ne kooku mooy fi nga xam ne ñun fa lañ gaare mosuñu faa jóg te ba ila yow mi diini foofu rek la ñuy nekk ndax cheikh ibrahima fall moo ñu woon lu tax wala boog mu jaral ñu loo xamante ne bii mënuñoo gis keneen sëñ Baye Serigne si la wax na ko léegi ci biir ñu ngi koy ziar bu baax nag ndax moom li Baye Moustapha Seck wax léegi ne yow man xëyam cheikh ibrahima fall ne sëñ ba nuru gi mourid lañ njëkk a fay waaye xam naa Baye Serigne dana doyal moom ci poyoor moom boo ko ne jàkk xam na mourid la moom
waaw fay na ci jëmm ji fay na ci kaddu fay na ci jëf fay na ci lépp tey nag amul sago ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moom jotaay bu mu toog kenn dafa yaabe Cheikh Ibrahima loolu xam nañ ko ci moom kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom loolu la fay yàggal waaye Serigne sunu yow moom da ngay sagoo te ñu ngi ñaan yàlla nga yàgg fi loo dund rek doyul ak Cheikh Ibrahima Fall sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall mi nga xam ne moom boo ko ne jàkk sa xel dem ci mag yi Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ne bii moo leen yaral boppam tàmbale ko ci Baye Djibril Seck nag sunu maam ju baax jooju nga xam ne moo ko meññ ñëw ci mboolem nag ku Cheikh Fall masa yar di la ziar bu baax a baax nag tey ñaan ci barkeb siñam di Xady Fall sama borom defal la ndam ci barkeb liggéey bi nga xam ne fukki buntu ga Cheikh Ibrahima Fall ak benn wala moo fukki buntu kër ak ñaar ba daaru xafóor Baye Moustapha Seck amu ci frontière foo dugg ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall da nga def na foofa la bokk waaw loolu nag sëñ Cheikhum sëñ Abdou Hakim Mas la ma ko wax ci benn murid bu ma ko wax naan ko jàmbar la mu ne waaw ab taalibe day ràññeeku ci kër Serigne am te foo dem dafa fa la bokk loolu nag feeñ na ci Baye Moustapha Seck ñoo ngi ñaan yàlla nga yàgg fi loolu tëyër waaye ni nga ko waxee sëñ Aliou di waajal bis bu am solo nag bu mag boo xam ne murid yi fi teew jàkkaloog noonu te sëñ Ousseynou mi jiite leen xam ngeen ne bis boobu mi nga amee ci Amérique te bis boo xamante ne bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye muy cant gu wuteeg cant ay cant yi ngay dégg rek ndax cant goo xam ne bu jàllee dañuy dajale ay millions yóbbul sëñ bi googu cant nag mooy cant dëgg loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax waa Amérique yow rawatina Philadelphie nga xam ne jàmbaar lañ Jewrin Mohamed Diop nga xam ne jàmbaar la Baye Fallou Serigne Modamin Tafal di jàmbaar ñooñu la sëñ bi tuddee woon ñaayu xare ab groupe lañ xam naa leen Baye Serigne ñu xam nañ ñu may wax sëñ Modamin te ñaayu xare leen tudde woon jàmbaar lañ ñoo ngoog ñoo di saawam su ko defee nag mu jiite liggéey boobu ànd ak sëñ Amadou Mbeng di jàmbaar bu ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ànd ak sëñ Ousseynou ñoom ñii di leen jàppale ci liggéey bi Serigne Assane Fall moom sëñ Modamin te sëñ Assane Awa Diop moom itam at mu jot sëriñ bi jox ko ndigal mu dem teewee ji bis boobu nga xam ne bis bu mag lay doon foofu ñu fasiyee ne nag tey jii waaye waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall soññ murid yi nag ndax addiye kat mooy yoon bi te fépp fu addiye bàyyi ko foofu ne foofu mat naa soññee ndax Cheikh Ibrahima Fall loolu la diggee sëriñ bi di lu mu am jox ko te di ko liggéeyal ñoo ngi sant bu baax a baax si ñaar ñi. jërëjëf sëñ Mamo Baye Moustapha Seck salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu xoo man bi xaa daxale fi am rin fa laa yekkoon xaa iban wala moom safe laa nasar tani fa innaka nasir maa ta ay bi innaka al basir ma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil mustapha kulliyati kulla sanaamatan salaatan wa xababil asana yaa rabbana xabli bi xaqil ku sëri yumnal xayaati wa ujuri kasëri amin asalaamualeykum wa rahmatulah taala barakatu waaleykum salaam wa rahmatulah taala barakatu sëriñ Aliou Badara Cheikh Momadou Mamoun Jewriñ Serigne Sylla bokk yi teew ñoo ngi nuyoo tàmbali ci nuyoo bi sunu sang bu baax bi sëñ am na ko di faal la mu ñuy digal ne nañ koy ñaanal waaye ku ñuy ñaanal ku ne nañu jiital ci ñaan nga Cheikh Momadou mun taqaa Mbacke mu Cheikh Momadou Basir ak Serigne Cheikh Demb Fall Khalifa Général Baye Fall doog leen a ñaanal kon yal na saa borom dool li ndimmal ci li leen tax a jóg suñu am na kër di faa sama sang bi ak ñaari kilifaam yoo ak mboolem comme bokk ak Cheikh Ibra ba li ñu bëgg ci seen maam ñu am ko li seen maam bëgg ci ñoom it mu am ko. Serigne Aliou Badara Serigne Mohamed Diop ba ma demee tool teggiwul béyukaay ba wala nee na yiisul béyu ba ndax ko yaatu sëñ Amadou Kadi Fall ne da nga koy defal lu yaa te sa maam si la faa daa yaa ndax li nga dégg mu gën a siiw ma wax ne a doom xanaa ab liir ba nekk ci biirum ndeyam foofaa dim réewam doom ñu ne waaw faal mu ne xanaa bu génnee mu gën faa yaa ñu ne waaw mu ni kudul man doo sëñ Bamba ni am réew ëppi biir noonu la la ëppee ko yaatu nag boo koy defal da nga koy defal lu yaatu moo tax si Mohamed Diop yóbbu ko ba Amérique état unis de l' Amérique yaata mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall rey loolu te saa am si la Fall moog borom tuuba ñu ëpp adduna ba noppi nag mu ñu ëpp adduna nag ëpp géej ëpp lépp dafa am ab séréer boo xam ne dafa gis ku Cheikh yor mbooloo mu daal di ñëw ci mag ñi ne ah
diw de dama gis mu yor mbolo te mag ni dul liggey seigne bamba di xawmako ci ñoo xawmako ci mom morom je niko ah ko bokul tien yene la xoy goj morom je def niko oh yo xamoo seigne bamba du tien geej la tefas ye bari ñu nawlo lu ñu wax ko sama sirafal mune he he adom geej de sirri waxa geej ñu ni wa mune fi ma nek geej la ah ñu ni dedet mune mu ngok nak geej dajul fepp seigne bamba dajna sirafal mo dajj fepp mu upp na geej kon nak seigne mohammed diop ligue imam ci rafal bi mu tambalen fi ci borom touba khadim rasoul fi ci senegal mu diku dir yubbu ko ba etats-unis de l'amérique kenn ku ne bëgg la xamna kan moy imam ci ibrahim fall mi nga xamantene suñu ñar ñu tay ci la ne ak suñu ñar ñu ëlëk te ndimmal war na ci mom ak cant war na ci mom mu indi cant go gi mum seigne mohammed diop diko sante ba amerique ba nopi rek diko sante jëf imalu ala dawda shukran cheikh momar taala fall demay nuyo cheikh momar taala fall wax ni mu man ci ibrahim fall babul mouridina ni mbindef mi waxul mourid waxul nit waxul jinné lu yalla bind mbindef mu dund jinni ak do lek do nan do agn do rer du liggey du jerejeuf sharafal neena bu faato doté mu déssé bor bu mu warna wax jerejeuf sharafal bi jott ko wax ñu ko señ mor ngani mune ma jox la lo momé am jappal sa ja jeufati lewar bindef yep lunu fay fay desay borot kon ko seigne mohammed diop bu yekate cyant gu tunu yobu ko beta seigne damere jere jeuf ci yob bismillah bon bon dir jere jeuf bañu delu ci ndaysan jox ko jeuwriñ ju mat jeuwriñ mu koy taxaw taxaway bu rafet momit di jeuwriñ ni amadou mbeng diko ziar bu baakha baax wax deug yalla ak mbolam mbok yi nga xamne ñom lañ fi nekkal baye la baye fall ñu dalal assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah ma ngi tuubal yalla day tuddu turam mi ñu jël ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam di sant Serigne Touba jant gu reuy ku tolni ci ma sant sunu borom na ngi wéttilu ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamni mom rek lañ sop mom rek lañ gëm mom rek lañ top ma ngi ñaanal Serigne Moutaxam Serigne Bassirou yalla bu dul fanante wéral ko ma ngi ñaanal Serigne Cheikh Dimbou Fall talibim bu mag bi lum ko sante yalla ko man te fan mi gëna guddu bo sante seigne Moutaxa sante ko seigne sepp bo sante seigne cheikh Dimbou ñaanal ko ñaanal ngi mourid yépp seigne bi rek fi nek ak mourid yi seigne Moutaxa moy seigne bi seigne cheikh Dimbou moy mourid yi kon ma ngi ñaan suñu borom mu guddal seenu fante yok seenu cër ma ngi ni seigne Moustapha Seck mi nga xamni seigne Mamour wax nako légui boko gisé rek sa xel dem ci mag imam cheikh ya té goné bu ko mag juré mu top tanki mag bu yagge muy mag seigne mamour mag lay ziaré di ñaan yalla doli xewal sa baye bi nga tuddé sa dom ji di ñaanal suma bokum talibé mi nga xamni alin badra ndim talib seigne cheikh ngone mi nga xamni boko gisé rek gis nga mam salihou fall domam la jo xamni bari lewuko wana yorna ci rum mag di ñaanal borom tele bi nga xamni mo ñew fakk ko ngir liggeel Serigne Touba di wut ngeeramam da la bay wax ni tele bi dara la Seydina Aliou ngeeramul Serigne Touba ak Cheikh Fall lay wut bu wutani ko par fi tele bi yem dina ko jegi ñoo ñaan suñu borom yalla am ngeeramam te kat maam Cheikh neena bu ñen xamal li ci ngeeram bala ngeena sakku daram dara di ngeen am wut ngeeram baam ko ne ndigal mo no andi ngeureuma ni dello yara am mam shayra ko faatu to amo ngeureum do dem de di nga def ci barab di keur keur yi bo borom ngeureum fekk la fa tikkeli ko ni sayyidna usman tikkeli ay gaay ñu dem aljana kon mam cheikh mi nga xamni mo dox du gind sun digeunte serigne touba ba xam nga ni dawul neexali serigne daw lamagn yara am mam shayra li ñoral serigne bi ngir rasulullah mo ñoral cheikh bi ngir serigne bi wacce bu jëk bimu ko jëk wacce da ko ni yaama jëk xeyte wacce go kon duma mëna wacce bima ñew ci tour rasulullah la fekk ma xey ci fekk la fi
top sa gidaw nga ne ci Mustafa mané ci yow nga bëgg ba waccé té waccio duma ko nangu mu waccé wat ko mu gantu ñeké la waccé ba garab gu mu jup mu tuddu yalla jullu ci Mustafa sant señ bamba mu téyé seen mañam bam ko né kon ñewul suppi aw ligéyin da ko dama ligéy ba sama xam li ligéyel bëkk dem rek ci magal gi saakup xaaliss bu fess dal la xam lu bu génné yëf ko señ Mustafa señ Muntakam señ Basir kon buñ fi najé di waxtaan ci cyant go xamni cyant bari na wala señ Mamour wax nako dé cyant Mam Cheikh Ibrahim Fall gi tombé ak señ Cheikh Diembu señ Mohamed Diom mum señ Mouneminte Fall diko taxaw and ak Ousseynou ñom ñi lolu mësum ko gis kat sante Mam Cheikh Bernde jangi xassida tuddu yalla ko leen yëkati juroom ñaari million tak ko jox Khalifa Sénégal de Baye Fall guleet nit nak bu ñëwewul amutu fit tay bañ ko ko méré du wax li wara am señ Mohamed ñong koy ñaanal ak mouritam yalla yokku wërsegam yalla yokku dara jam yalla yokku ndax day kenn ci señ Moudou Minta Fall señ Moudou dem mu sëkkatal señ Fallum señ Moudou Minta sëkkatal señ Moustapha Daru Bayré and ak ñom naxasaayu bëggul dara amna daari alquran mom señ Mohamed téméré dongo ak nangam ño fa nek mo yor seenu dund yor seenu pacc yor seenu jang bo fa démé té mo so fa dém da nga na ki du Mohamed té bëggul ko ko xam du ko génné ci télé bi du ko wax ci radio yi mom dal xam na ni señ Moudou Minta fu mu dem li jël señ Bamba ko fa yobbu mu bëgg ko fekki la xassayu and ak wa kërëm di liggéel señ Bamba jaar ko ci Cheikh Ibrahim Fall gis na ko bax ba tayi nak té man du rew mi xamnal ma duma wax luma gëmul yalla rek la ragal señ Bamba rek la bëgg ci Cheikh Ibrahim Fall la ko jaar wala gis ku melni Mohamed yombul de du feñ fen té mu am jox yalla kama andal na ko and ak mom wara mëna mel nonu señ Moussa Mbar mum señ Moudou Minta Mohamed ñam dañ ko miré kër defal ko fa ni gi ñax nga rafet liko non du lo bëgg nga randu fa ndax mu gëna yaatu njabot gi nekké né nga nekké ni mu ni señ Fallu sama taw bay wi wo ma ma yéx ak si jaral na ma baña am kër balen ma fi rek fi nga digam ak señ Fallu bo ci indé fukki mètre ak juroom mu jot señ Fallu ci mom la ko mësa déggé té kat ño massa da naga jangando alquran mokolando tarendo bindano kamil ñew and ak seen bay ba seen bay gëreem leen te ci seen fallu la dal ba waré fonku gum fonku seen fallu ak and gum and ak mom neena jige seen fallu ñi ci ay ndigalam di sakku gëreemul seen Moudou Minta moma gënal am kër koké nak moy serignu seen Mohamed kay sa ñam moy señ Fallu taw señ Moudou Minta ma ngi ñaan ñu guddu fant yag amin baye jeureu baye sil ci ubité bu am do kon jëm ci bis bi nga xamanteni kon bisu Mam Cheikh Ibrahim Fall fele ci Amérique nga xamanteni yaakar na ni mbollem li ëpp juroom fukk di 52 état yépp ñu ngi takku ngir bis bobu señ Ousseynou inshallah jëm ci dinañ ci dik légui inshallah ci nuñ koy wajalé waye te Baye Moussa Seck wax nako sank cyant mom rawatina cyant sante Mam Cheikh Ibrahim Fall war na ko ne niko seigne mortal fall waxe sank ci way ba ana nes ti cyanté seigne ci le jeuf dina deg seigne papa ñing wax baat bu deggu dañu seigne Moustapha Fall Mbar gaynde ci bir gaynde yi te muy deug seug mi sax ci ak taskhir ci bopam mom du bëgg mu wax ko waye fa waxes ko waye xasul kenn nak ndax niul gaynde ci bir bukki niul gaynde ci bir xar yi dañu gaynde ci bir gaynde yi te gaynde la dara ji jutul noni serigne sil la dama tok ci ay doomi bayam ci Touba ñu am luñu ko gëna nawewat seug mu tambar am dara ju jotol noni digeunte mak seug Fallu fukki metre dox fi muy agni di reeri di ndekki ji ni ko nugu seen taw bay beuri wul keur seug Fall lay agni bu ñu joti mu ñu keur bu reeri joti mu reeri jef te dara dul nugu ak talibé serign bi cyant rawati na cyant bay faté moy haqiqatu mo na wara yonti yalla dew dama muy sante
sante ci alhamdoulillah rabbil alamin dafa sante ci def moy imalu ala dawd shukran samam ci ibrahima fall def nako ñaar yoon ben bi bi borom touba khadim rasul nekké lako def bi ci dess bi borom touba demé lako yéssa ci ci ngoudou sambak ali sattou sa waxna ko kérok ñaar fa la jé tek waccu liggéey bang ko defé seigne mourou sambak bi ci borom touba nekké nak kérok ba bay moudou may isa waccu ab liggéey yalla yalla yéssa yermandé amin baksha seigne ndik di fa tok bay bashirou mbay ni samam cheikh dafa xey benn bis ni day yeesal ak tamt ci serigne touba da lu nekk ci keur gi ne genn ma yiti ko serigne bamba sama sang ba dafa mang nina ñu genn lu nekk ci neeg yi genn xari genn nag yi genn jur gi geleem yi banjol yi sos yi ba dara desatul ci kër gi bëkk ne ja xaacu ni kër ga tas na kër ga tas na faal mana lu ñu wax doom ñii dañ ni kër ga tasa dañ ñu ci muy lu ma am na genn lu ma am na genn ñu gine lepp ba lo xamanteni lu ñuy man ni mamte ibrahim faalako mom lu lu xottu kër ci kër gi amut lo gis mo deb lal muy lenen ko nik ci kër gi ko mom way du saam ci faal muy fakk bay bashir mbay ne nak kérok mag yenu na ba 10 ndaw yenu na ba 10 goor yenu na ba 10 jigen yenu na ba 10 ñu jital jur gi ba mu ñëwé dokko ko bakki adiya mang sante ko yalla sante ko serigne touba ko bakki ne ko ibrafal mu ne ko mbacke mu ne ko defal nan la tay ko la gis aw yaram arama la sawara defal nañ la tay ko la gis aw yaram arama la sawara samam serafal dal di japp ay ndaw ni wuril lima dom beddi ñaarim ñu war mbeddi ñaarim ni serigne touba ni na sunu yaakaay teek ëlëk ni na ci ñu dimle teek ëlëk ni na ko gis cheikh rafal tay sa yaram arama na sawara samal ci fa jum nak ci yor yor bi sun mbeddi ñaarim bi xol cheikh rafal ni mu yene jamm yi ak fi ko gaay fe sun mbeddi ñaarim yi mbedd mu sol ba moma mbedd jeex mu webti ko dañuy dess mina cheikh rafal nge cheikh rafal nge cheikh rafal nge ba tekku san mbedd mu musal bu mu jeex mu jël manen bëgg ñepp taxé foku mëne su ko mëne su ko jeexal ak tantam mohammed diop duggal na bi na kérok ba mu ñëwé ba maxime ñeerim naari libané yi ak naari beirut yi ak commerçant yi ñi di indi saako yi peñ ñi di indi ay pis yi ndimo jaaykat yi wurus yi indi takkaay ba mu rombe ndax mu ko tàmbale ca baliyeb njaarim sirir si ak sàmm yi ñi ñi dagg ay fos joxe ñi dagg ay xar joxe ñi génn ay nag joxe ba bi muy dugg njaar ba muy duggat fi mu nekk ci kër cheikh li mu indi waali moo ëpp li muy la mu joxoon serigne touba lamu yubuntu ko serigne touba limu indi walé mo problème ko jox ñu tégal ko cheikh bi nan warang ah mba jamm dal ngeen dom ñu ne jamm rek faal mu ne mba jamm dal ngeen dom ah ñu ne jamm rek faal mu dal di xol jur gi gor penc mi fess del lulu aw fos dem xar mbam diw nak mbamuy gellem ni jur saako tanji jur takkayu ñu tek ko ni de nga jur pis yi te bobu ndimo jafé wa li lu mu doon
ñu ka faal bi la ko bax ki ne defal nañ la tay ko la gis aw yaramam aram na sawara nga yi ni ñepp taxé di wari mbeddi ñoño la nga leen yene mom lañ ñu jukale mom lañ barkel moy li ñu di lusté mu ne hé dom ligé señ bamba rek mo am solo dom ligé señ bamba rek am solo dom ligé señ bamba rek am solo dom kon tantu mam ci ibrahim fall babu mouridina gogu mu sant borom toba khadim rasoul mang leppam tek ko ci loxol borom toba ku ko yeesale nona nga xamne tant nak mom day and jeuf dong du bunti bi waye sey mohamed diop bunti bi mo dong nak yalla wa ko teyegte bu mu amul ndok sa borom boy nako bipp julli dong na bunti bi ndax deñu fay wax de deñu fay jeufit waye wax lañ du sey bayyi jeuf sa entre fa niul kenn fay wax han kay deñ ko fay waye nak deñ ko du sey di ba jeuf dañuy fay wax ju rafet defay jeuf ju rafet da fay waxi sofan da fay jëfi sofan waye nak wax moy mandal ga jëf nak kilifu gu fi diglé gunel kuné loné la nga diglé da nga tok wax ko gay juk jëf ko te yanté pou pay kon ak tiant soore lañu sant sant yaatu ñi di la sant le ci jang alcorane ñi di la sant le ci jang khasaayit ñi di la sant le ci turu yalla waye nak la nga xamanteni moy doxal tay di doxal ëlëk muy jëf ñu indi wal seen jëf tek ko ci loxo nga tek ko fi ki fi nekkal mam cheikh ibrahim fall te muy mam cheikh ibrahim fall muy seen cheikh jëm fall te cheikh rafalem gi du asar de do asar de di ngi ci ñew waye bëggon na ñaarelu cyant fi mam cheikh ibrahim fall gannaaw seul bi bobu mu noppé gis ko tedd ba ma démé ba nopp ko gis da ko yeesalat seigne amadou mu tar djub suñu sang bu baax bu ci ñub dara wax ni sa bu noppé yes yes waaw sa bu noppé yes yes da ni te yesati na pek so defé lu yes ci murid rek mu ni hé hé dom sa bu noppé yes yes da te yesati na pek sa man ci faal da di yesala tant gogu ci mutu sambat ali sattou sallam biko bak ci démé woné gu muy woné ni ki fi nek ndemb mo fi nek tay mo cheikh moustapha karim dafa xeyet dal dina dom daf na ma defal luma am na genn keur gi ñu dajul lepp ci pinch mi lañu defal ci sin touba genn jur gi banjoli xari ak nagi te ay ministre la defal kenn ko ne bolo wo da ngay genn limu la denk mu wo seigne mbay job genar mu genn lepp loy ab dong tek genar yi ba ci banjoli tek lepp mu jur ko ci keul mu wo seigne massamba ndjay waki mo dal jur fas yi turi fas yi lodi offer crement sa fal seigne massamba ndjay waki indi ko ci pinch mi tek mu wo seigne mout saw gelim xar nak bey lañ ko joxone lepp li lolou mu genn ñew tek ci pench mi mu wo bay cheikh ndjay mbam boba daara yi ay wir lañu daan roté ci ay wir lañu daan roté wir yoyu ci ay mbam lañ ko doon seuf daara ju bëgg ñaari mbam wala ñetti mbam da lay ñew ñu boy laak bay cheikh ndjay mbam mu jox la ñaari mbam wala ñetti mbam nga yobbu ko ci daara ja muy roté wa daara ji muy yuru ciuri mbam yi ñu te jeewriñ la won bay cheikh ndjay mbam genn mbam yépp indi tek ci joon waaj da so xolam lañ ay mbuss yi def dox la bu doon legi day xaw melni sam rayel moy wir day manam day doon xéetu ndima bo xamni xéetu bass la dañ koy ñaw mu mëna def juroom fukk litre ndox ci wet gi mëna def juroom fukk litre ndox ci wet gi so ci sutte ndox bobu ay deeg lañuy rot boko roté ba mu fess nga takk ko ba du sét nga gatch ko ci mbam mi wet gi wetu chamagne gi men bu teggu ci wetu chamine bu teggu ci su ñëwé ci la wa daara yi naan bobu mbam yi loolu lañuy liggéey waye bobu jitt ak jur xewagul
bay ci dur xew ba ci ndjay bab indi mbami bay ibrahim kan mi bay cheikh kan nga xamanteni mom moy don trésor bi indi copper fort bi nga xamanteni luy wurus khalis luñu jar ñoo mu ne ci copper fort mu indi tek dara gis ba lepp yeen mu dem ci bay ibrahima diagne niko ubil magasin général bi mo yoron magasin général bi moy ministre lam bu mag nga xam tane luy nek ci saako moko dan magasin général bu matam na at hectare ni wid magasin général bi dur ko ci penci mi goor yenu ba 10 jigen yenu ba 10 mag yenu ba 10 ndaw yenu ba 10 ñu jittal durgi wuti cheikh modou moussa mbacke ali sattou lolu bisub dibeer la dibir moy dimanche bis bobé moy ben panu tam xarit wa de ben panu tam xarit di dibé di dimanche suretu ba sa man ci fa ñewé de lepp jox ci modul sa mbacké ali sat oslam wëlbati ko nak delu kërëm ci suba sa di altiné di ñaari fane tam xarit Serigne Bassirou Mbacké mo borom Touba Khadim Rasoul wajur Cheikh Modou mu takami yeen Cheikh mu tak am ngeureumam tan bokko mom Cheikh Mamadou Bassir ñew ministre central fal Cheikh Mamadou Bassir day siarté moy nuyo de mune ah Mamadou Bassir ñune wa waaw te doomi borom Touba bu nuyo addiyal ko da cey war mune ba cheikh ñang mune faal mune ko keur ge dara ngi fe mune ko dara ngi fi defal mune dara ji lu ko fi indi mune ko julo bi ñu teyene ma ci ndissam ci gar bi bi may ñew de siati indi fi ñeen fi dirim ngor jëmje joge dekk bañ wax de ngagne indi tolop alarba indi na fi fanweri de me ngor ndonga li top ni sen ndonga li rek ñesan to tank gi ci est ce de ko bayam di jibule bolé nako ñaar fuk de me ngor muy juroom ñeen fuk 450 que de 450 francs ci walu ngor amane a wolé Mohamed Bassir ñu wol ko cheikh mamadou bassir samal ci rafal adiyel ko cheikh mamadou bassir daal koy wax nak bëgg yewé ko sam ci rafal ah mamadou bassir mune mbacké mune ko faanal dom señ bamba dama digal ngan ta ngan gëm ma digal atan nako ba ca soona may chatma sa bay dama digal ngam te ngam dama digal apnako ba ca sona may chatma señ wasseynu ñaari message ngok waaw nañ ko yobale neemalay message bi señ touba digal digal mams ibrahim fall ngam waye ngam nga bu soona may ñewal doyna cheikh fall ni ne seigne touba ngi xolu ci ngigen xolu ci ndawé doona seigne moussa ka wax ni ñangoor mu goor ak mu jigen dangar ya ndax luggu kat xamina len ca jatt ya ni jaan ju mu doon boku luggul mu reey la ku xeb jigeni bamba do am yalla njobatu borom touba ak njobatu ma cheikh fall gi fa len teyo nak ngeen fa tek ndax ñofi nek te ñoo ñoom ñu la bu xet tout tank gi de ki doga fer sante fall ak ki doga fer sante mbacke bu xet seigne moussa kenni yegal ni jaan dangar jeli juddu walé ñangor ak ngolol lo ci luggul jaalé xam ngeen ngolol ngolol moy jaan di dogu juddu tay tollu ni at vermicelle
soppé nañuy luggé ñangor ma mag ma non lay ko luggé mom ngolol ma Seigne Moussa Kelly yégal ni jaan dangar jëlé juddu walé ñangor ak ngolo lo ci luggul jaalé saman ci Iran Sall dem jëbatu borom Touba gi def indi borom Touba Khadim Rasoul té lu lolo na war ci wak ci wakat man Seigne Ibrahim Sall Seigne Mamadou Diop non la def Mamadou Bassir mune mbacké mune ko fananal dom sabay dama digal ngan te ngan gi alterna ko ba ca sona may tiatma te ginnaw nak ñew nga te man yiba dafa jungna ba nopi fananal cheikh mamadou bassir dem palal ko aw yonam saram ci wafaniko mamadou bassir muniko mbacke muniko bo fanane dina la bolé ak mbolo mo xamni doto takaliko ñum adna ak alakhira Seigne Bassirou fanen ci suba sa de ñett fan de talane mbolo mi ñew na bay sey waaw fa de talata de ñett fan chamam ci rafal nek ci waccay jëgal ñu ci podi bay sey ñang Seigne Bassirou mbacke tok bay sey tok chamam ci rafal jëgal ñu ci podi bay sey ñang di jël baramum bu tedd ba nak de def ñuko bax ka daan def de tombe ci sof nan dibir altine talata lamb ju toj tagalen ban gi sama poche muy jibo galen ban gi sama jibo dom dibir muy dimas djadjal altine muy dem talata muy tel ni lamb ju toj dom tagalen ban gi sama poche bassir ñang ni cheikh mamadou bassir ambaké mag de bo nek ak mom muy wax ngay xam limuy wax ba yag xamato limuy wax di nga amuk jaxlé mudali tin tin ñaari beutam dakolo ñaari beutam bay sax ñang lam sal mun ko sey ñang muni faal muni diw amna ngeerumul yalla wacce nako diw amna ngeerumul yalla wacce nako diw amna ngeerumul yalla wacce nako diw ak diw ak diw nak amna ñu ngeerumul yalla wacce guma len mustafa fall de len wacce ba sey ñang joy muna sey ñang bo joye do neexa dimbali kat do neexa waxtanal de sey ñang bo joye kat do neexa waxtanal samam cheikh ibrahim fall da de wacce ci kanamu cheikh mohammedou bassir té tantam gogé barki dem rek la ko def ci dibir ji mang lepp dox cheikh moussa mbak ali sallam muy dimanche altina trata li xew xew li xew xew bay moustapha cheikh mamadou bassir waqo cheikh mamadou moussa mbaké ali sallam ko yobul mako toba cheikh mamadou bassir yalla nako yalla feyal mo indi sin toba toba moko jele ndiar indi ko toba mo jele mam cheikh fall ndiar indi ko toba muniko bo deme nak mako fananal bir keur serigne fallu keur serigne fallu lola nak sa yimay wax su ñaari version tolo bi fama yem bo wa day barew ba ca top luñu sujo dama indi ko wax ya astu jagn sonu suñ fallu won sonu ko ndambak suñu wujuru baxo yalla yalla yok indi mala mo serigne fallu baye fi ngobotam gi sonu nogé ak mam jaar ak jaar ak ndakam yu bax yi fi ne sonu mbien mbaki ak sonu kadi mbaki ak njobot ma tok sonu ko ndambak tok ci canapé bi ya astu jagn tok ci wetum ndjoram ne ma tok ci wetu chamni sonu ko ndambak ni ya astu jagn dana bo sonu kunte ne ko sona se mon ko mbake mon ko torok bi sa mam ci ibrahim fall wacci ligue fan ci seigne fallu de bisop torok ma aye ngelul seigne fallu la mako togg agn togg reer deunele choona ba japp ma man nelaw ñu indi ci rafatu guddigi te yegumako kana li werna waaw neena asaman set
mayna genn ci ginnaw keur gi dam ci poftel mi mat mu ma tangale café né ci mu romb fiñte ak mam ci Ibrahim Fall né mu tit ñew ci ndey sonu kunta mbaka ya rahmatullah ndjay ndadal lox ne ko ya ndjay dama reut mu ne ko lolu lo mu ne ko dama non na genn ci ginnaw keur gi dam ci poftel mi mat mu tangale café ma gis lu ñu sangé ak mbajum len mu ne ko santal yalla sama cheikh fall lañ fi indi bi mañu dépp ci tant gi sama am sé fall ci indi bi ñu bañu xeyé nak serigne moustapha mbacké serigne bassirou serigne fallu ñu laaj kenn ci ñom sama am sé waxu la fuñ ko wara def bañu wajal ko bëggu ko indi ci barab bu tedd bi waye mom tant gi mo sant serigne touba mom da ko sant ba bu duggé bir sof sant ko gën ko sofé da ko sant ba bu duggé bir sof manam bis bu nek manam ab armé lam di génné addi ay tant ñu diko jokk fi nekkal borom touba ko rasul seigne mundou be makke mo joxogn barab be motax ñu def ko fa te tey bañ ko fay denc kako fa denc digg bi nit la nga xamne lu mu neew ni salam ci fa doxna maître ak gennawal ci souf ngir sante seigne touba gën ko sofew te lañu fa joxe khalifa general baye fall day yeesal tant goge mu mujje sante de ko tek ci loxol borom touba kadim kon seigne mohammed diop mom bam bam deme tol dal na ci beyo ba yalla ye gëj jamm bismillah duggal billahi gëdal baytul tay yobuna adna ko de ndax xamal nañu mam cheikh ibrahim far ak ñu daan santé xamna tiant yi ay tiant la yo xamanteni bi matna leral ci xeyna ñi nga xamanteni ñi gis te xamuñu xamna cheikh ibrahim far mom bu daan sante dara jital adiyam waaw tay legi nak dafa bari jamono ji nga xamanteni bi xamnañ dajelo rek waye dal loolu doja man ak nos da lañu def nos mu lekke rek gu na dem waye dara du fa rousé man dañ ci serigne bi té loolu nak ngi koy fa rousé xeyna amna len num dem amna len num dem loolu nak serigne modamine tafal yalla nango yalla fayal mom soñu na ci mbolem ñu mass di wote bis ci aduna ci fone dañ ko ca wo ba ñu ko tan digal mom di leen di sante moy dal serigne ma déplacer wu di ñew di taggu sama kilifa te sama koy taggu dana ko xamal nak wat dama beuf sangam la wara dem suma fu jugge dana ko xamal nako beuf sangam li la fa jele waaw motax faaw ñu wajal addiya ngir ñu indil ko serigne bi loolu sax wa ndar ngi wajal xam nga ñom 5 septembre ñom loolu xamna xamena ko ci ñom ne serigne mo reminte ba tay dana ñu wajal addiya jo xamne buñ ci noppé danañ ko bolé ak li dem ci ki fi nekkal mam cheikh ibrahim fall loolu wa dakaru itam ba tay itam ñoon non it dañ koy defé lolé nak liggéey cheikh ibrahim fall cheikh modou fallou fall nak lolou moy li nga xamanteni bi sun borom dogal na tagat nako tagat na ci ay ñoñam te serigne mohammed diop jeewrin ji nga xamanteni mo jité liggéey bu tedd bobu mom kenn jitu ko ci guddii ak beccëk suba ak ngone sa su nek mi ngi tek tankam ci li nga xamanteni cheikh ibrahim fall tegona ci tankam te moy li nga xamanteni bi lolou la fi cheikh modou fallou fall jangalé damay wax né ñayu xaré lañ ñom ay jambar lañ yo xamné sëriñ bi da leen tek ci aw yoon ba sëriñ mi xamna dama wax ba bo leen né jak da ngay roy ci ñom ak tari bi di roy ci ñom jëf ci roy ci ñom pass pass loolu dafa na bay sëriñ ci lu dana ci mëna indi ay léral mom wa daalu sax man mu metti mom dama ko ragal man Serigne Mohamed li nga wax ci mom Serigne Mohamed day ko nu defal fim jaar ak Serigne Modou Minte ku dut Serigne Fallo ak Serigne Moustapha ak Serigne Cheikh Sodda ak goof ak Serigne Modou Minte nit nga day jur ci deretam jur ci xolam Serigne Mohamed Serigne bi jaaral na ko fo xamni ba wul ko jox ko lim ko jox bari na ko fa bëgg na yegg ak Serigne bi te mëno fa dem Serigne Modou Aminte li mu yor da ko sonné motax da wu ko joxé kem ni gaay joxé seen yef mbiram ni mu soré won ci mom ak lim ci daj ba yor ko ko jox ko koy foyé ñi ma xam ñu roy Imam Cheikh Ibrahim Fall te santu nu Fall gisuma ci ku yaro melo Mohamed Diop gisuma ko te mom buma déggé dina xamni jëmm yalla ji la tek sama kalam diko wax fim jaar ak Serigne Modou ak ni ko Serigne Modou defal ak ni mu yore lim ko defal newna ma gis kuni doxale deug la ak wër tant nak Serigne Sayou moko yeesal Serigne Sayou Mbacké
ku tedd ku mag dako laaj lu di tiant muy cheikh becio tun mi mën ko becio mën ko mbacke mën ko tiant berne berne rendi togu ñam yu neex te bari diko joxe te do ci am xejj ak seen bono pe nitil sa mbek sa digënté sa borom wax lam birum seigne abdou sakor ki len doon ñaar fu kiat ak ben wala ñaar fu kiat ñu manki ben koko du goné xana xamoni boolep keur seigne bamba bo gis ci aduna palatu keur seigne rafa la ko upp doomi seigne bamba jo gis booli la palat ba ko yu ba aw sang len du ci duggu moy doomi cheikh ibrahim ñak ko wax lu kent ñi duni sang ñu di jam de ay serigne lañu ñu di talibé ay murid lañu ñu top ñom bëgg doon salih seigne bamba amul dom ay anda no lam mako wax fi seigne blaaj ne la bëgg ak yaakar rek ragal ak top duma ko def ku dul seigne touba seigne blaaj ku mu bëgg ragal la yaakar la top la yaakan non mourid yi buñ bayul yi ñuy def sun dox lu gaaw am mourid bu doxé ni ko seigne bi woyé do and ko djulit te seen kanam la ñuy ne bëgg mourid xolam mourid yaakar mourid tabu mourid fitu mourid man na yem ak djulit yi bunu kenn fonto ha seigne bamba abul morom te kuko jox loxo do am morom djulit ñu bax lañu wané mouride ñu supérieur djuma yi masalikul jinan wané nako ñaar fukki milliards ak ben ñu door ko ci djumam ñaar yaat te bu seigne joxewal jeneen djuma jop ñu door ko mané nang xam suñu bop te baye ñepp ak seen ciirte li ñu yalla baxé te melnu lu ñu jom te jomunu ñu téé ko non gëm sëriñ bi nan ko wolu nan ko top nan ko kennal sëriñ bamba amul morom musa kanin bi lamb sëriñ bamba tiggi kuy walu walli nga ma ci tek ni ku walli wu do walli wu te gum sëriñ bamba wenn walli ñu mi wu ko tangam lu Macky Sall bu won ministère ku tak ak ndom di nga wujj digënté sëriñ bamba ak walli raw na digënté Macky Sall ak ministère cheikh isa jenn mi Cheikh Djiri wanen sugu mi Seigne Mbaye Sar mi Mam Terre Birane mi Cheikh Anta mi Cheikh Rafat mi ko ñu ramal nan wuta xam leen yalla defal Seigne bi nak des koy bëgg top ko diko jox yalla mo ni na ngeen ma jaamu Mustafa ni na ngeen ma roy Seigne Baba ni na ngeen ma liggeeyal musulmi ni deg ko wax asgor boko ñakkulo te diggo ko aljana nak bala ñak wa fendi sariha da wax ni nang ko fay leele ñu ma deg ñu la diw ci touba nitu sariha la man len ñiko yakal du len fay sariha nu bul lolu nam do nitu señ touba sariha ba retul sariha ba retul doomi jambu yi ñu teunk lu len jox ñu jël ku du señ ba ma tanno lolu tanun ñi ngi ñak fi te ka bëgg wayfal señ bi bolé ko señ ci dédé bone abdou khal jeylan ci baghdad ni cheikh mati jall serif ci fas ne cheikh ibrahima fall ay xom bu lañu bokku dok serigne ci budu deug yalla buma faran cheikh rafal mang fa jili borom baghdad mang fa cheikh mati jall serif cheikh diou alañu serigne yom na cheikh jafé cheikh ibrahima fall xom bu saman la ne lañu ñëwaan bima fekk serigne bamba diko jow boko defé ko muccu buma ci teudé fesko musaka way nako ci walli na wax lu deug machine xibaaru jebulom bay wax ni yalla mi ko mom moko ni bamba mo la mom cheikh na wax nak yalla ni musa kallamu la jebulu wul liggeyul ken geureumuko li ñu ko def do lu ko de pokol mu liggey ba xey am geureum geureum fa señ bamba joge fa la joge ñew dama and rek señ bamba ne kalaw li mustafa señ bamba ne kalaw li señ bamba dako wacce mun ko duma wacc ndax yaama dik xey te wacce ko xol ji ful la xam nga lu tardel ne ci señ bi di wax ay nak saxal lañ am señ jé su xol neexal li li ko ñor ngir yalla na la ñor ngir mom bu démé nga dem bu amé nga am señ rafal mustafa neexal señ touba kaddo li yoonte bi jaral lan señ touba rek lolu señ touba dal cheikh ibrahim sam señ touba neex la bi ñuy neex la ni ba mu jume ñu mel ni mous yoyo wara xewi señ mo sax nako legi gis nga doomi kilifa bu doxutu yoon boko topé ya ngi jaamu xiram señ touba wax ni ba du ngeen dem ba adina dox may len ngeen di jaamu xiram ñun ko dedet mu ni xam ngeen jaamu xiram
ñing ko dédé mu ni ko am bay ju bax am bay bu bax ñu war ko top ni ko ci luñ ko topé ñen diko nuyu neureum neureum bi diko jox seen wërsegi yeena ngi jaamu xërem xam nga lu ko yendi soxna su mel na wërta mel nga dalé ci am dom du mel na wërta mel mu ni bëgg ré fekk du dara ku sa soxna baxul waccho ko joyanti woko ba me dom la nap bu ko nampé du bax man nekul wu fi kulun yalla man ragaluma kulun yalla buguma kulun señ bamba cheikh faré sama buntu sey cheikh faré lélé ma dégg ñu na nan ma bayé di mani dédét kuma téy nak ma yobbu ci señ bamba sey señ bamba néna fenn fune way man na fa bi ngi wodi daanu du xalangu wala ku néna ku yitt señ bamba taxaw taxaw li ñu japp nak moy dañuy top ku neewul ci yoon dañuy tardel lu sori xam ko ne ci yoon señ Moussa Ambar ak bayam moy professeur bi dakk jangale tel bi ci yoonu murid ni dama ko ragala wax de sama doomi baye sama serigne wala xamnaani rakam du ko top di nga dem ci cheikh ibrahim la la ila la hey Allah ilaha illallah Akbar La la illallah Allah ilaha illallah ay fal ko jekku day balé
Jaru masina bu njay ñi defal du noyaw fal jotto ñum falé mam cheikh ibra fal amul morom ku am morom ay fal ya ko mom yalla ko def ñun yaanu mom fi ci aduna ak yomal khiyam jaram mam cheikh ibra ma fal rijanna baxna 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 message bu tu jere jeumati message bu ndaw la bëgg jox message bu ndaw bu ko defé ñu mëna ñëw ci seigne ousseynou mbay mi nga xamné ci bis bi inshallah mais message bi wacce rek inshallah bayam ko xam message bu mo bëgg joxé moy ndigal yi da démé tul nam démé won sama serigne ci marché ak man ak ñi xam ma leen mak bëgg na ñu wut def seigne Moussa lu doli ci ndigal yi ñu seigne Touba di sadd ku deglu yalla nga yokku amin bak cheikh xam nga lu wara def non bay fali wut kuru ci jalamban bu liggéey ci bëcëk bu guddé ñu tudd yalla xaar ya nga wacc dé bu ndigal yi sore ci du tudd yalla légui burdi do na am hal murid yeen do liggéey fala na rot gaay na raw bala xuri balay gina ni kurkuret moko xewal daw doxi sama serigne ci ndaw ci do gis kenn mu yor kuru te jamono laaj nako de tudd yalla lu bari djulli ci mustafa lu bari sant serigne bamba lu bari ku ko def yi fimne ndaw lu yolon kuru so xey def timir yam astaghfirullah alazim la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jere jeuf serigne touba te muy deug jaarama cheikh rafal muy ñenti was boko defé ñeen fukki guddii wala mbé sa fi dacc lu ci nekku won ab jam da wadi tout tout di tuddi yalla di jul ci rasulallah di sant señ bamba waaw fal nelaw yu bari day wacce goor nelaw day wacce goor te ndigal yi sore na ay kurisi jalambaana wara xew ñuy tuddi yalla lu bari di tuub lu bari jul ci yalla tamit lu bari di sant señ bamba tayit señam di amna fu mu neewon fu sori wala bëgg na ñu ñew ci seigne bassir fal alquran ah wow ñew ci seigne amdi khadimi gis nga fimne gona ñi waxtan ci ñi fi ne mo leen gëna gawa jëriñ na ci maam cheikh da sori defu seigne amdi khadiji man lañ tay yem rek ñepp bax wërna te cheikh ibra jéggi nay front melaw seigne bassir fal alquran ak ñu ko mako topem mané sa tay yem ñepp bax seigne mou dablay fandar mbeuk dem mi seigne cheikh mu ne mi nga xamni bayam bari lewu ko té lu sir cheikh rafa yi def buñ ko ko joxe mu door ko jall ci leneen na leen di waxtane cheikh la neena potum tay na ju dem du ko wowal potum tay boko we boy nek na ju dem pour mo do wow serigne ci la dama nek ci mbunda dem banjul khutba ba tang lol ma diko jotlil ministre yaay jam yep top ma ngi na man mi jotli di mak sa fi fi do nga lañu fekk japp ci suba sa yaay jami def déclaration nit deug na serigne bi wax deug ñu na ci dekk bi serigne bi wax deug man na cheikh fall joolu way ay wa cheikh fall mu jere jëf message bi jall na borom touba lool ni diglé wa in turid wa in turid allah tafarikhal khuyur فربك اشكر في الممر والديور و ان تريد ان لا تفارق الخيور سوفيت دا nga baña takaliku aw yiw faskur rabbaka ni tuddi sa borom fi mamari ci yoni wu dur ak keri message bu jalla jeri def jeri def jeri def li day wone ni cantuk mam cheikh ibrahima fall jeegi ni suñu frontière motax mu dem ba amerique seigne ousseynou mbay di kenn ci te cheikh ibrahima neena won len ay mouride wa mouride wa amerique neena yeen wa amerique ay mouride kon ni seigne ousseynou mbay ñam yag nga tewé yagana ni ñakul loñu ci mëna wax ci bis bobu ni muy taxawé di ci xaar baaxa baax serigne mohammed diop mi jeuriñ bi and ak serigne amadou mbeng mi nga xamanteni mom la tek leppam ci loxom waye di ci xaar baaxa baax serigne assane fall mum serigne mouride tafall nga xamanteni moy jeuriñ liggey bi fofé diko ziar bu baaxa baax serigne massamba diouf ñu ngi lay ziar bu baaxa baax wax deug yalla ci teway bi ak mbolé mbokki seigne ousseynou xamna kon ñaari kaddu ci bis bobé nga xamanteni ñu ngi dox jëm ci inshallah assalamu alaykum mbokk julit yi assalamu alaykum mbokk talibé yi ma ngi nuyu serigne mustapha sek di nuyu serigne sylla bayfa
di nuyu seigne modou mamou ndaw mi tok ci plateau bi ak alline badrandi mi tok di len xamal ne yeen goudi gogou def ngeen ko ba pare fi dama daanu sax goudi gogou nop bu fi yemon sax tay ji neex na ba nopi ndax def ngeen ko di nuyu ñi nga xamantene ñoy invité yi ma and ak wa diwanu gunay wa diwanu galas seigne momadou diouf mi ni tok seigne moussa kallamou lay invité yi tok ñu waxtane mam cheikh ibrahima fall ak tiant rek mo ñu war alline badra dina la xamal len ñun tiant daf no war xam nga lutax tiant war ni nita nga amerique nek fa xamul wéru koor ndax amna wala amul te dit julit nita nga amerique nek fa te xamul kagn la tebeski te dit julit nita nga amerique nek fa tam xarit jot te xamul kagn la tam xarit te dit julit nita ngi amerique du deglu sax nod xamul li xew kon ñun bu ñu démé ba amerique yalla tannu ñu boole ñu ci ay gaam ñuy dégg la ilaha illallah di dégg nodd di amay ñu jot bu ñu jaamo yalla don ko wara sante tofis ndax bu ñu paré ci tiant gogu ñu ñëwaat ci tiant gu wër gi moy bañu señ bañu yalla boole ak señ bamba ak mam cheikh rafa fofu lañu sante ñun alline badra dana la xamal ne ab mourid deug da fay yamale amerique ak koloban ak wer wallahi wax nga deug de ak ya wax deug way ndax xam nga lutax ñun fuñu nek seigne bamba ak cheikh rafal fekk ñu fa ak wer ndax deug na nit meus na ñew taggu kilifa diko wax ne dama bëgg tukki dem bitim rew mune dënd ba ci yag ne ko ndaxam mos feppeyam ñeppeyam kon ñun fuñu ne wa kër seigne bamba ak cheikh rafal tera nga fekk li waral tiant gi moy serigne mohammedou diop moko waxtane ak kuñuy wax amadou mbeng ñepp xam pastefam ak talibem ci philadelphie banu koy tambali nak bari won nañu ma fekke ken munu ci atek dar ndax mako fekke bari won nañu té bañu koy tambali diko def nek bañu ko doon defé matul 10 mètres carrés ci lañ ko tambalé won ñu tambalé ko ci benn bëss muy 31 décembre 2010 ñu defé ko ci nek bañu paré dama la nga wax sank né tiant yombana tiant joxe say soutien bind say keuy nit ñi ñew joxe nga dajale am xaaliss bo xey xoti ay yere dundal say jabar jox say soxna jox keneen ak keneen dafa yomb yemal fofu de waye tiant gi nga xamantene yow da nga koy def la fa nek ci ay bernde buñu xeye suba lañu fay def ëpp na $10,000 ci ay xewel $10,000 ku nek xamne ne boko de xeyma mat na juroomi million ak lu top ñu jige fofu nga dajale lu jol ni juroom ben million wala juroom ñaari million tak ko indi ko jox ko seigne cheikh jemba fall yal na fi yagate wor amen lolu tiant koku ak tiant la tiant plus la ngala de werna de ndax serigne bi ñun ñi nek bitim rew serigne bi déssé luñu dara ndax serigne bi bala nga koy xam sax yalla génné la nga dem bitim rew fa ngay xamé kan moy serigne touba tiant gi buñ koy def ay tubab yu wex tal ñu nga cey ñew ngir santale ñu serigne touba dem nañ bay soppi seeni tour di wax naan ay mbay fay la tudde serigne touba la tudde cheikh ibrahima la tudde ñu ngay ñew ci tiant gi waye serigne touba jihad gu reey la de serigne touba ay mbiram ak mam cheikh rafal la kenn xamul lan la la kenn xamul xolal dama lay firndel li nga wax legui dañuy and ak wa régie moy li nga xeyni moy rousé ci tiant gog wax nako sank yakarna ni bu mujju bi bu
bu daw bi ñu ko tak ci juroom ñaari million jëm ko Serigne Cheikh jëm faal xamna ni wa régie bu noppé rek inshallah ñu mën ko and wa kon ñu wëyel kon Aline Badara ñun wa képp ku nekk ci diaspora ci tarixa bo mën ci doon da nga amel ñukkal Serigne Touba ak Mam Cheikh Rafa lutax ñu amel ñukkal Serigne Bamba ak Mam Cheikh Rafa bo démé tay ci Arlem yaang fa fekk kër Serigne Touba ñu indi fa bép doomu julit mu fay jang ci Alcorane di xam lan moy ponk l'islam di julli di japp xam nu ñuy julle xam nu ñuy jappé xam nu ñuy woré xam li l'islam wax té ñe fay indi sen doom ñe ci ëpp duñu ay bokku ñu sax ci mouride ci yenen tarixa lañu bok kon Serigne Bamba ñun fo dem mu am kër Serigne Touba ba ko wax mu ne yobul ma sama doom ci daara ja mu jangi kon Serigne bi déssé luñu dara sante yalla baaxa baax kon ñu ngi sante bu baaxa baaxa baax Serigne Bamba ak Mam Cheikh Rafa li waral nak tiant gi di dem ba légui ma ngi leni xamal ne Serigne Amadou Mbeng jambar deug la jambar deug wallahi deug la ndax Serigne bi ñun de dañuy def ne tiant ya lam ma fa doon fek dañuy def ne su beusu tiant bobu jallé bañu tejj caisse gogou ba mu close ci goudi gogou ci lañuy commencé wat lijeenti tiantou dewen akay goor té Serigne bi dem na bay def ay natal mom Serigne Amadou Mbeng diko wéccé mu doon ay xewel ñukoy def ci caisse gi ren ji ané bi passé la dogo gis sax ay nit di def ay lolou ñuy wax di déposer ay xaaliss ci compte bi pour ñu bolé ko ci liggéey bi waye kenn fekk ko ci woon kanam la jëm dé inshallah jëri jëfati Serigne Ousseynou li ci dess inshallah dinañ ko yaatal ci yeneen jëmmi jamono waye dal jappaleen ni liggéey Serigne Touba bi ak Mam Cheikh Ibrahima Fall bi dajna kap jamono bay ci la nañ ko bayyi xel bu baaxa baax Serigne Lamp Ndiaye mu Serigne Muntaha ñu ngi koy ziar bu baaxa baax wax deug yalla di lepp Cheikh Mohamed Diop nak di jambar lool wax deug yalla ci kanam Serigne Muntaha diko ziar bu baax mu ngi bayyi xel jotay bu wër wër kon ñu xam ni inshallah le 14 52 état yépp ak fu way mën di joggé ñu and tiant Mam Cheikh Ibrahima Fall di jéggulu ci élément yi bëggon nañ ko won mbokk yi bu baaxa baax nga xamanteni luñ fa takké ci tiant yoy lepp lañ koy jël jëbbalat ko leral rek ne ci bëcëk gi Serigne Cheikh Diop Fall ci bëcëk gi ñu ngi koy défé ci kër Serigne Touba ga 528 West Richcombe Avenue fa lañuy défé bëcëk bi fa lañuy wacce kamili jang fa fulk bi def fa lepp lu nga xamantene mo jëm ci ay walu bernde su gudd ga nak ñu nga jëm ci salle ba 1928 Untin Park fa lañuy dem ci guddiga ñepp dañ fa dajé ñu faskéne fa zikkar tudd fa baatu la ilaha illallah bi Serigne Sylla mi wax su noppé xasi day dana fa cipp suñu noppé dinañ jox conférencier ñu waxtaan ñu ngay wax dal ni fofu dal Serigne Badara wono ñu ñepp nama ko waxé won kéré ko rek ku fa ñëk tél inshallah tay ñu ngi koy amal ci kanam ñu ci téwayu njabot Serigne Touba am Mam Cheikh Ibrahima Fall ak njabotu Mam Cheikh Ibrahima Fall gi xam ngeen ni daw Serigne Abou Cheikh Mamadou Fadal yalla nako suñu borom yagal lol té ma and ak wër Serigne Mbacké Fall Moustapha Serigne Mbacké Fall ñu ngi koy ziar bu baaxa baax ak mbolem njabotu Cheikh Ibrahima gi Serigne Hassane Fall mi nga xayti moy jëwluñu liggéey bi ñu ngi koy ziar bu baaxa baax mom jitu dina Cheikh Hassane ju genn fi mom dem na waaw ba dem Amérique mu ngo kon ñu waajal bu baaxa baax inshallah ñi ci top ñepp top ci rek barki Mam Cheikh Fall nako suñu borom dogal wër wër xamna ni sax fa lañuy daanalé ndax fu mëne ni waxtu mom Serigne Mamou waaw fatali Amadou mi ngay wax limay wax toujours day fait ci sen bi di wax ndax da no bokku luy wax soxna fallu mi ko meñni bu amé dom muy amadou warna mala né soxna fallu ken xamul aw turam ngir bëgg Serigne Fallu ak dox ci Serigne Fallu werna di wëlë Aladji Bara wu ko jégé wu ko doon jëfël jëf jo xamni ku xam soxna ci xam nga ni warna mala am dom ju melni amadou ak wër mourid nak bu amé dom bay fall lay doon tay julit bu am doom man na doon mourid wala mourid bu am doon
dom baye fall lay dom dama bëgg ngeen xamé julit ak talibé ak mourid ak baye fall baye fall ñoo né ci kaw ta ragal ko wax du sant cheikh fall dé julit bu doxé talibé la talibé bu dox mourid bu dox baye fall la cheikh fall seigne bassirou tuddé ko baye fall dé mouridou seigne touba bu mag ba la ko tuddé julit bu mag moy talibé talibé bu mag moy mourid mourid bu mag moy baye fall seigne abdou khadimi amna ci genn keur ku keur cheikh fall ben aljuma nga togu 110 millions ay ndoku am neegi ñax touba muy sen bëkkëlem bi señ cheikh mbawor jittale xam yi jëm ci señ multaha sen lu nga xari xar mu na jël 1,500,000 nga gis xari señ cheikh mu nay gis señ cheikh jëm de señ wasir alquran nam sant cheikh ibla satam yi xaju lu ci kenn ha deug la de jere tabarké señ bamba yola man la no yola man la yola mal ba melni cheikh la du cheikh ibla lank len wallahi lank bakk dama wax tan cheikh ibla ni ma wax wax ji sori nako ba lol ma len cheikh ibla wessu na fi may waxe li ma ci xam rek la wax kep nak ba ci sharia yu bax yi ñu bax ñi dund sharia ne bu nu li ne de bay fal bu len neub li nga ne da nga ñak jom wax ni deug sare nga day deug ak xey deug nit sare ñi ngi julé ka japp ka jaamu yalla ak wuta manu non liggéey señ bamba te lu sun yon nekul ñewal ko ginaaw deug la ma ngi sant ñepp day gëlem ñepp jere def fu bëgg nga daanalé jere def bayci la amna lo doon juñju sank señ cheikh jëm koku mom rek xamna ni fa ngay daanalé mom li nga xamni addi di bayiko amerique ci mom la jëm ci ndax moy cheikh ibra tay li ci gëna gatt symbole bi gëna reuy ci l'islam l'islam la wax nak muy lamp fal señ ci gëma fal ko taxaw mu doon jëwriñ je señ fallu mbacke moko laje ci mustafa fal mu jox ko señ ci jëm ak señ ci fal xadi gëñu taxaw ko señ ci la nang xam li nu doon ci señ waseynu man nu ngo ci kaddu bayibrem booj nop mu tracé ka baye fall no bu ko ndek kess moy 50 fat ma xala waw mo wax ni tok na ci penk mam ci ibrahima fall penk moy poj ci poju mam ci ibrahima fall bisba nga neena mom da na amerique la mom waw penk mam ci ibrahima fall bisba ci ndjerim ne sanam ci rafal dan yaram serigne sila seigne yaram bayne ko fal da nako fal mun ko yeen borom tere yi lu ngeen wax ci aljana mun ko borom tere yi dinni nañu aljana kenn demo gufa ñepp nga bar sax bay ibrahim bo ne cheikh fadad yek ci baram ba niko ibrahim bo mune fa mune yaram mune fal mune he dom bam di sauteur mak seigne bamba sauteur bi mak seigne bamba dey bu xeye fatu aljana la yendu ji bu gonte fatu aljana fanani yaram mune fal mune yeen borom tere yi lu ngeen wax ci am malaka lu muy laaj am niw ci bammel seigne yaram bay tambale nakou tire yep xarewan hayna ma rebuka hayna ni ne ci afal yi ki ci baram seigne yaram bay tek moy ko malaka yi bayi nañu ko man yi defal digutuma malaka laaj am niw ci bammel niko ayna ma rebuka malaka yi kay legi dañ nan ayna sheikhuka kan moy seigne dal ni man yebra fal ni ma wo seigne bamba ni ma wuma malaka ni ma ci bamba ayna seigne ko ma diko joxon ben seigne bul seigne bamba koko la no andal kanu andal nak amna fumu nu yobbu fa lay daniel day daniel ndaysan neema fan fan bismillah seigne modou kan baye murtala dafa wax ni ci tola dafa wax ni ci ma di cheikh fadé bok am nga ñok mam ci ibrahim fall de dem bayag ak goné dogalé leen joko loxo mune ko no sante mune ko sék mune ko no tudd mune ko seeni sék mune waaw mune ka doom xana murid nga
mune ko waaw faal nga anuru nga mourid lol de dom nuru nga mourid lol de dom dan he he yowma qiyamati nuru nuru gi mourid le seigne bamba jeuk fay nuru mourid le seigne bamba jeuk fay wax yalla seigne mu bay mudu ken bay mu tla né mu japp ci loxol gonega ñu and top ci mu yegg souf djiblu penko dakalo penk bi ni faraaj xëc xalé bi mu tok ni ñun ñëpp tok ci ginaaw mu na xala fi ma fi ci ma djublu moy penko bi ñu né waaw faal mu né wat na ci yalla ak kaaba gi mu djublu ñu yalla bi ñu murite ci gan ko murit gango jeeri def murit gango ba mu sawase xamna ni seigne dam bay maamour lay andal téwlu suñu élément bi rek té yëkëti jotaay bi inshallah kon bismillah seigne dam ciun ñu and ak mom ci élément Amadou Meng mi ak wayjuroom ak ñam ko bokkal ak murja nek fofu rek ñoom ñoo jaayante ci liggey bi ba tax liggey bi ñew ci serigne bi kon lo leen ci serigne bi waxul ni dana leen ci jappale serigne bi jappale meleen ba ñepp jamono ju ci nek la ñoom ci gis yokute ak xewal yalla dogal nak serigne mohammed diop murid mi wax ni kat bis bokkay defal cheikh rafal te am ci cheikh rafal ko xamé ni woyof na muy doomi serigne bi mën na fa dem jëmmal leen serigne bi lajoon ci serigne assane mi ndigal mohammed ñoo laj ko serigne bi seigne bi jox ko ci ndigal seigne assane mi difa dem difa teewal serigne bi ci no xamé ni rafetna selna te momit yalla defal nako tawfiq bepp barab bu dem mom barab bobu des na fa nawé cheikh la waye duñu gis ci mom ben xébal mourid ya nga xamé ni nak ñom ñoo dajala seigne ñak andu ko serigne bi ñoo ngay sante seigne bu baax ndax bi len seigne bi joxe ndigal lek tay ji yok rek lañu gis ci ñom jam rek lañu gis ci ñom ak ay xewal waye jombal leer ca topat na mohammed diom mi dana ko leeral serigne bi waye mourid ñoo ngay sante ñoo ngay gëreum adé ju tollu ci juroom ben million juroom ben million ci jamono ju tollu ay fédération mba dayira bu mak ñoko daan andil cheikh rafal waye biiru fédération du dayira bu mak ab dekk li ci biir amine dekk bi taxul mu yaatu lool ay nit ñu deugal ñu gëm cheikh rafal ñoo jëf ji mu doon bolo mo xamé ni bari waye barna moy waye ay ay ño xamé ni seen xol da yaatu ñu mëna jaayent ak jamono ju tardi ñu mëna andil cheikh rafal ni kon nak seen bi nga xamé ni mom xam na lu ko kenn waxul mur yoy dajale seigne ñak and nañ far du yok rek te buñu wañé ko ti ba fawna mohammed mi fay mi dem ci ñom ak seigne assane mi ñomit nañ bokku ci yok ja ak jamm ja xewal lu yomb seigne bi la seigne bi defal leen ne seigne ne go bu ñu ñëwé sappu ji ni ku ko téwal ci bëss ba seigne bi ku bi yaba seigne assane ba seigne assane mom fay wala ko mat na lam doon seigne assane mat na lam doon léng ko waxon mom yok ci dara wañu ci dara té suñu ñëwé ci jëm lay téwal wax seen bi lay wax ci téréyam mom séssal mo rafet mom mouride ñu koy sant ci taxaw gi mu taxaw liggéey bi nga xamné seen bi ko tek ci loxom ñu bëggoon seen bi di minu ni nak ba bëss bi nga xamé ni benn bëss bo xamné day gënë lu toll ni xamuñu ko ci réew mi ak ci bitim réew seen bi debbu ñu ci carton nak ndax carton gi da la ko ñaanal ci ndël bëng ngeen né debbu ñu ci carton né ni dina ci japp wa loolé nga waxon nang ko def ay amadou mi nga xamé nak mom mo jité bëss boba mom nang ko tégon ci loxo moy suñu seen bi debbu ñu carton dé ron sak ci yoon dé ron sak ci Cheikh Rafal ko ñu koy sapp ci jër ngeen jëf mbokk yi kon mbir maangi nonu di bisub mam Cheikh Ibrahima Fall fele ci Philadelphie inshallah fukki fan ak ñen ci wéru septembre bi ñu dëgmal ñu di ci and ak kon mbolem njabotu mam Cheikh Ibrahima Fall gi mbolem njabotu Serigne Touba bi ni ñen ko gisé won sank xam ngeen ni Serigne Abo daw ñew jëmmal ko kon ñu waj ñun ñep inshallah rek bis bobé nga xamanteni bisu mam Cheikh Ibrahima Fall li nak donon lancement bi niko Serigne Ousseynou waxé diko ziyafu baaxa ba Serigne Massamba Diouf Baye Moussa Kalimoula muy nga xamanteni mom dal mu ngi non rek yalla suñu borom motali barki mom Cheikh Ibrahima Fall jambar la lol di ziarat baaxa ba Serigne Lampo nek Serigne Mamour mu ngo Mohamed da len wax nañ ko dajale suñu biir da waye liñ tak mom ci Serigne Birey buñ ci Serigne Birey jëm rek
kon alhamdullah ci seigne madiam waye inshallah benen talata ci benen djegul mourid wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin baqi khalid rasul ma ñaan ci dara ji seigne cheikh djembu ak rakam ak kumu gërem yalla fajj sama aju defal ndibulu sayid ak batir yokku ko and ci wergu and ak yakk